soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane ربنا خلقنا لا يندى وزنا على جنب إذا كانوا أيان asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi bis biñ doon xaar fii ci Touba Actu yegsi na moo di màggalu Touba Actu édition 2024 tey jii war a doon 57e édition fii ci Touba Actu di bis bi nga xam ni moom la ñu baaxoo fàttalee ki nga xam ne si nii mooy Serigne Thierno Bousso moom soxna Daara Bousso moom la baaxoo amal daan ci fàttaliku mbokkam ma xaritam ba ku baax ka Serigne Fadilou ibnu Khadimu Rasoul ba fekk ji ko njaboot gi mu fi bàyyi ci njiital Cheikh Mouhamadou Fadilou Bousso xalifaam ànd ko ak njaboot gi ak taalibe yépp di dundal bis boobile di ko ci fàttaliku moom Serigne Thierno Bousso ak xaritam ba Cheikh Mouhamadou Fadel. bis bi nag mbokk yi tey jii lañ koy dundal fii ci Touba Actu ba waral na fenn fu nekk ci réew mi ak ci bitim réew mbokki jullit yi bàyyi ko nañ fa ngir ñëw dundal bis bi nga xam ne si ni moo di màggalu Touba Actu di bis bu màgg ci lislaam di bis bu màgg fii ci réewum Sénégal wax nañ ni fépp fu ñu fàttalikoo gaa yu baax ya bur yàlla dafay wàccee li nga xam ne si ni mooy ay xéewal bis boobu nag mbokk yi nekk fii ci Touba Actu ci département bu Guinguinéo ñu ànd ci ak seen télévision Académie Minane mu fas yéen leen a baaxee lépp loo xam ni tukkee na fii ci Touba Actu ak lépp lu ci xew ci bis bile mbokk yi ngeen ci mën a ànd ak seen télévision bu mag bi di Académie Minane ñu ànd ceeg yéen ci ziar yi ci événement yi ak lépp loo xam ne si nii lu ngeen mën a gis la rek te di ko jariñoo ci bis bi Académie Minane dana leen ko àndil ngeen xaar ko mbokk yi. wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ba léegi ñoo ngi fii ci Actu Mbusoobe fii ci nga xam ni dëkk bi nga xam ni fii la Serigne Thierno Bousso moom soxna Daara daan nekk daan fi jaamoo boromam subhanahu wa taala nekk fi ak njaboot gi ak taalibe yeeg ñëpp ba sunu borom dogal mu wuy ji boromam taalibe yi nekk fi ànd ak Serigne Fadilou Bousso xalifa Serigne Thierno Bousso moom soxna Daaru ak njabootu Serigne Thierno Bousso gi yëpp ak Serigne Afia ak mboolem njaboot gi yëpp rek di dundal fi dëkk bi nga xam ni moo di Actu waaye di dundal bis bi nga xam ne si nii moom la Serigne Thierno Bousso moom soxna Daaru baaxoo amal daan ko ànd ak mbokki Mbàkke yi ak mbokki Mbusoobe gi yëpp ba bis bi tey nag ci atum 2024 ñuy
njaboot gi di wéy di ànd ak taalibe di dundal bis boobu nag mbokk yi ci la ñu nekk nii ba tey ci mbokk yi ñu toog ak ki nga xam ni moo di sëriñ El Hadji Bousso Nianga ñu bëgg rek mu yëkkati ay kaddu jëmale ko ci jëmm ju tedd jooju nga xam ni moo di sëriñ Thierno Bousso moom soxna Daaro waaye it jëmale ko ci bis bi nga xam ne si ni moom la teewe jëmale ko ci itam ci mbokk gi nga xam ne si ni moom la bokk ak moom kooku ci jëmm jooju nga xam ne si ni moo nekkaloon boroomam subhanahu wa taala ba wuy ci boroomam di sëriñ Thierno Bousso moom soxna Daaro kon sëriñ El Hadji Bousso Bally ñu ngi lay siyaar bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi di seetaan ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp leen siyaare leen balu ak leen bal ak tey ñaan yàlla boo leen jéggal barke Sëriñ Tuubaa ni nga ko waxee rek noonu la tey ñi ngi daje fii ci Touba Accu di kër Sëriñ Thierno Bousso muy bis boo xam ne bii Sëriñ Thierno daf ko daa woote Sëriñ Thierno mi woote mooy kan Sëriñ Thierno day kan la ci mbokk yi surtout Sëriñ Bousso bi ak Sëriñ Saa Bousso Sëriñ Saa Bousso mooy jur waajuram bu góor Sëriñ Bousso bi jur waajuram bu jigéen ñoom ñaar ñëpp nag Sëriñ Saa Bousso ak Sëriñ Bousso bi ak Soxna Jaara bokk liñ bokk kon kenn la ci bokk gi kenn la ci yoon wi muy koo xam ne kii ba mu yàlla dogalee mu gën a àdduna jaaral nañ ko fu ñu war a jaaralee mu ñu baax jëpp tam nangu faa jaar xam lu na la ñu war a xam lépp te di ko jëfee itam ba agsi fi mu agsi tey jii mu yàlla dogal mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci njaboot gi ak ci windeef yi moo ko tax a dikk ba fii fi Accu moo dikk sajj bu ko neexoon toog Tuubaa googee kat def na ñëpp koy du tee mën na faa jaamu yàlla mën naa liggéey waaye nag bëgg liggéey bi gën a fës gën a ràññiku te gën a ëpp njariñ moo ko tax a xemmiku dikk ba fii beru fi am dikkee beru fi nag lam fi ni nekkee rek mooy jàng ak jàngale jaamu yàlla ak liggéey di dimbalee di yeete di yërëme kon loolu la fi nekkoon ba yàlla dogal tey ji wàccu liggéey Sëriñ Thierno moomu nag bis bii mi ngi ko def ngir xaritam ba mbokkam ma muy El Hadji Mouhamadou Fadilou Mbacké doomi day la ci moom doomi bàjjanam la léppam la ñoo bokk lépp ci côté bu nekk dañoo bokk ci Bousso bi bokk ci sëj bi itam bokk ba ci bit maaram kon mbokkam moomee di xaritam ba nag bis bii nga xam ne mooy ñeent fukki dee yi moom la ko doon ñaandal ko def ba na gën di ko at bis boo xam ne bii kon bis la bu am solo ndax bis bu fàttali kooku mel ni Sëñ Fallu kon ñëpp ko bokk murid yëpp ko la war waaye moom la yàlla jagleel mu di ko def lu fii ci Accu di ko def nag moo fi nekkee ba yàlla dogal bu jóge fi di jàngal alxuraan jàng ay xasida di mbernde seere mbokk seerante mu dimbale mbokk yi ñi dimbalante loolu moo doon soxla bis bi mu nekk fi ba jógee fi yàlla dogal bu dikkee it njaboot gi fi bàyyi itam fa lay am du jaar ci tànk yooyu rek na nga ko doon defee rek ñu ko defee noonu bu ndikkee ñu woo bokk yëpp ñu daje fi ñu taral leen sargal leen ñu jàng alxuraan jàng ay xasida wala ñoo dikk sax ñu bëree bëri ci daara yi ñu jàngal alxuraan ñu bëree bëri ba li mu am ci at dañ ko jàng ci ay kaybal wala lu ko ëpp sax xamoon na ci ñett fukk at ak ñeent waaye loolu ñu ko jàng ci ay kaybal wala ëpp loolu sax kon bis boobu kon lii mooy sawos bis bi ñu niñ ko doon lay itam ba nëgëni tey jii itam loolu rek daa soppi ko ci ay yokk waaye dara wàññi ko ci kon ñu ngi siyaari bokk yëpp di ñaan képp koo xam ne ki teew na fi yàlla faj say aajo yàlla yéwénal say mbir àdduna ak àllaaxira yitte ji fu waaye indi rek ak sëñ Thierno moo fi nekkee fu ma sa indi yitte rek faju na moo xam yitte jaayir la moo xam yitte baatin la loolee mu ne fi nekkoon nag ba nëgëni rek moo fi nekk barke baa ngi fi képp koo xam ne kii dikk na fi itam ngelaw itam yàlla mën naa faj say aajo zaahir ak ci baatin barke Sëñ Tuubaa kon ñu ngi ñaan rek sëñ El Hadji bi nga xam ne moo fi nekk xalifa am ne ci kanam njaboot gi yàlla yàggal ko bu baax te wéral ko te yokk kàttanam bu baax a baax te musal ko ci natt yi ak ndog yi ak bàkkaar yi ak bekkoor yi ak balaa yëpp te la ci Sëñ Tuubaa yàlla sàmm ko bu baax a baax sàmm ay rakkam yëpp nag sëriñ Afia mi nga xam ne itam muy borom daara ji fii ñu fekk fii muy koo xam ne kii wax dëgg yàlla wala am lu fan Sëñ Thierno yemoon dafay tàmbale moom itam lépp kenn xamu ko leen lu jàng ak jàngale def lu baax ak di ko wax kon moom itam yàlla ko yàlla jàppale yàlla sàmm ko di musal ko bu baax a baax parce que Sëñ Tuubaa yàlla dogal mbokkum ñëpp la ni ma ko waxee woon waaye da koo doxoon da ko doon doxee di ko dundal am na ci bokk yi ñu baax joxal ji ay bokk lañ ni moom waaye ni mu ci fisi ak ni mu ci ràññikoo meluñu ko woon te li ko waral mooy ak doxam la ak doxam ak waxam ndax doxam bokk mënut a wees lépp lu xew foo mënut a dem da nga yónnee képp ku fi dikk itam da nga ko teral da nga ko teral da nga ko sagal da nga ko yëg da nga ko lépp loo xaw ne moo ko indi nit dana saafara li ma koy waxoon léegi
moo xam yitte zaahir la moo taxaw ci lam ci waxoon taxaw moo xam yitte baatin la yàlla dimbali na ko ci lu ñaan yàlla amoon na ijaaba xam na ko itam amoon na ko baax a baax fonkoon Sëriñ Tuubaa la te gëm ko lool nag taalibe bi saalix la woon mosu ko sikk jaxase dara teewul Sëriñ Tuubaa bi nekk yëpp itam mu ànd ak ñoom jaxasoo ak ñoom jàpp leen Sëriñ Tuubaa di ko doxe di ko waxe lépp ba ñoom ñëpp itam xàmmee ko ñëpp ràññee ko moom itam mu taxaw noonu ñu bari tudd ci ñoom tudd leen ay njabootam yàlla dogal ñu góor ñi jigéen ñëpp génn ñu daa ko Sëriñ Tuubaa donc lu tuddee njabootam yëpp mën na leen jox itam royukaay moo defoon ak royukaayam moom sëñ bi loolu lépp fii la nekkoon moom daal li mënut a daal ku baax la woon di def lu baax di wax lu baax di yéene lu baax yàlla ko ci lépp leewatoon lool képp ku dikk rek day mel ni sa doom bàjjan la kooku nag mooy ak jikko ji rafet waaw xal bu ndalim la yoroon awul kenn ku mu seqal ab noonu wala kenn ku mu seqal leer loolu rek jëf ji rafet wax ji rafet ku dikk rek da ngay defe ne kii moom doomu bàjjanam la wala rakkam la ba ci ay doomi baayam ak ay doomi ndeyam ak ba ci ay doomam sax bu dikkee yoo xam ne ay doom lañ ci moom sax dikkee day benn ki kafu ñoom sax bëgg ñemee ko loolu mooy tax ñu mën a wax ak li nga wax moom seq wu ñu war seq ak moom kon sëñ Thierno daal moom makaarimul axlaaq dëgg la yoroon makaarimul axlaaq moom la yoroon bi ma xamal kalima kon daal lu ñu mën dugg rek ñaanal ko yàlla dolli ko njëggal yërmande fa mu nekk sama njabootam gannaaw gépp lépp lu wéy doon yàlla gën yéene parce que Sëriñ Tuubaa rotal jëmale ko ci bés bi nga xam ne si nii moom la ñuy dundal fii ci Touba Athie waaye jëmale ko ci jëmm ji nga xam ni moom la ñuy fàttaliku ak mbokkam ma di Serigne Thierno Bousso moom soxna Daaru ak Cheikh Mouhamadou Fadilou di sant bu baax a baax ci kàddu yi yow ca taxawaay wax dëgg yàlla rafet na lool ci kër gi lépp loo xam ne si nii xew na ci kër gi rek gis nañ la ci sa lépp wax dëgg yàlla jugu ci ñu ngi lay sant bu baax a baax leen gërëm kon mbokk yi yéen ñi nga xam ne si nii yéen a ngi jàkkaarloo ak seen télévision Académie Minane ñu ngi leen joxaat dig daje ci yeneen jotaay ci biir màggal gii di màggalu Touba Athie édition 2024. soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.